TikTok Sénégal kan moo fi mën. du kenn yow la. ma jooy la waaye ma jooy la. bëgguma ngay jooy. lan moo tax bëggoo may jooy. danga may def loo. baax na ko yow Dieyla yow TikTok yëpp mën nga si tànn. man ki ma tànn yow la. kaw tànn boobu xam nga fan yii réew mi dafa jaxasoo moo taxoon ba bëgg ñu ñëpp ñu ànd voyager pare nga. pare naa. naa ko wax de pare nga. pare naa. waaw mais buñ doon voyager bay dugg Amérique nan lañ fa war a duggee sax. feeling bu bëri kay yow seen Diop yow tamit da ngay dem. jarul laajte. dèjà li neex na yéen ñëwagul nag bu fi kenn ñëw di ma laaj. man damay laajte bëgg a xam. looy laajte. dama reetu bëgg a feeñ ci xale. yow da ngay dem wala da ngay tàggu sa yaay ba pare. sama yaay bàyyi ma dem seeti. wax ni yëpp waxuma ko léegi da ngay dem wala demoo. man damay dem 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 waay. di nga dem boo demee yow loo fay def. damay xool ngir bëgg gis. xam naa ne yow bëgg nga dem tor. yaa ngi kok bakale. yow moom sa langage bi mooy lan li moo tax neexoo ma quoi. man soo ma bëggulee bul saale. ah léegi dama sa yoon man sax maa ngi ñëw dem sama yoon. sooy dem bul ma fi bàyyi. non yow du ma la fi bàyyi yow dañuy dem yow pare rek. dama yow looy laajte kañ la est-ce que du. suba. waaw suba la n'est-ce pas xam nga affaire yi nu mu demee. xaw ma lii lan la nii. kon yow est-ce que ça va. dafa mel ni dama reer. dafa naa yow actuellement foo nekk. maa ngi nii xaw ma fu ma nekk nii. yow kon loo fiy def. fu may génnewaat. pour lan. ma mën a ñibbiwaat. dem nga sax bëgg a ñibbi kon toogal foofu yow mi yaa gis da ngay dem wala demoo. yow nag daa bëri ay caprice da ngay dem wala demoo. yaa gis da ngay dem wala demoo.